asalaamualeykum yàgg nañ fee gis nit jël doomam yóbbu ko daara pour mu jàng alxuraan jàng diine waa ji nag loolu la bëggoon moo tax mu jël doomam dugal ko daara waaye li yàlla di def rek moom du fekkee fu doomam di wàccee kaamil ndaxte yàlla da ko fee jële mu dem ab diir mbokk yi nag bëgg jëlaat seen doom seen rakk seen jarbaat seen sët waaye tiita njaaxare moo dal seen kaw ginnaaw buñ demee ne dañuy jël seen doom dafa am beneen famille bu ñëw ne dafay jël si seen doom tamit mu doon lu doy waar nañ dem déglu. fan na ma xale bi da am nañu ne ñoo ko jur ba yóbbu nañu ma gendarmerie sama mag bu góor ma bokkal ndey ak baay dem gendarmerie yóbbu kayitu xale bi ak ay photoom ñooñu ba ñu ànd ak moom dem si àll ba fa xale bi nekk sa kàdd ga xale bi dafa song sama mag bi ne ko Pambey Gueye doo ma fi bàyyi la dag may yóbbu gendarme bi ne ko doo ko mën a yóbboogum instant bi léegi da ngay xaar ba ma woo ñooñu ñu waxante ba pare ma soog la yëkkati xale bi jox la ko ndax xam naa ne xale bi yow ñii ba ñu ñëwee xale bi songu leen dafa ne xamu leen te yow ba nga ñëwee xale bi daf la songu kon xam naa ne xale bi sa doom la comme papam dafa gaañu nag te yow yaa fi nekk dinaa la jox xale bi mais du tey ñu toog ba ma am ay fan Serif woo ma ba ma woowee ne ma xale bi ma ne ko yónnee ma xale bi ndaxte xale bi man maa la ko joxoon. mooy sama mag bu góor ma ne ko maa la joxoon xale bi te yaayam newu fi papam dee na. yow xale bi bi nga koy jox sa mag bi pour mu jàngal ko alxuraan ñaata at la. boobu dëgër na parce que am na ay fukki at ak ñaar. xale bi fukki at ak ñaar kon xale bi yow yaa nekkoon ak moom ak yaayam ak papam. ak yaayam ak papam ak rakkam bi ñu ma tuddee maa ko yor mi ngi ne ma bàyyi sama kër. léegi ana yaayam ak papam. papam gaañu na yaayam ma nga Mauritanie. yaayam day sëy Mauritanie. yaayam waaw ba mu ñëwee woowoon nañ ko ba mu ñëw mu lijjanti seen mu defaral leen identité ma jox ko kayit mu defaral leen identité déposé ko. am fi ay fan ak ñoom daal di delluwaat mais nag fan yi sax maa ngi koy woo mais mënu ma ko jot mais ñi nag dañ ñu sonal. ñoom dañ ne ñoom ñoo jur xale bi. dañ ne ñoo jur xale bi. ñoom bi ñu déclaré ne ñoom ñoo ko jur dañu dem ci ay yeneen rajo ak yeneen télé wax. waaw d'accord comprendre nga dañu dem ci yeneen télé ak yeneen rajo. déclaré foofu ñoom ñoo jur xale bi. léegi ki ñu wax ne moom moo jur xale bi ki nga xamante ne mooy yaayam beneen bi ak beneen papaam bi ñoom gis ngeen leen yéen. déedéet gisuñu leen. kan moo wax ne yéen juru leen xale bi ñoom ñoo ko jur. kii wax daal ñoom fi police ba daal la ñu gisante woon ak sama mag ji mais kii wax nii kooku dafa ne ku jigéen kii doomu bàjjanam la. léegi ñan ñoo porté plainte. yaay jeeg papa ñoo portoon plainte ñu portoon plainte police wu Daara Jolof. yaayu kan. yaayu xale bi. ki ne moo jur xale bi. ki ne moom moo jur xale bi. moo porté woon plainte sëriñ bi. ne kii doomam la. mooy dafa porté plainte sa mag bu góor bi nga joxoon xale bi pour mu jàngal ko daara. waaw dafa ko porte plainte kooku wooñu ñun ñu dem sama mag bu góor moo bokkal ndey ak baay dem ba mu demee nag ñu wax ñun ñoo gagné ndax dañuy yóbbu kayitu juróom yóbbu ay photom ba ñu xam ne ñoo nekk. mais ñooñu di réclamer ne ñoom ñoo jur sa doom ji sa doomu rakk bi ñooñu maanaam gis nañ xale bi. gis nañ ko xale bi xam na leen. xale bi nee na xamu leen. léegi ñoom pour quelle raison ñu jékki-jékki rek ñu gis benn xale ñu ne ñoom seen doom la. comme xale bi dafa nekk si àll bi. di sàmm gisuñu ko kenn te sëriñ bi du toog foofu lu bari xëy na looloo tax ñu gis ko ñu yaakaar ne amul ay mbokk. xale bi moom sàmm ngeen ko joxe woon wala jàng alxuraan. jàng alxuraan lañ ko joxe woon moo tax affaire bi jaaxal ma mais xale bi jàngul dara. d'accord léegi nag bi nga xamee ne am na ñeneen ñu ne ñoom ñoo ko jur fu mu nekk nii fan la coow li mu ñëwee. fu coow li nag ñoom bañuñu si dara dañuy ñëw Dakar ndax ñoom bañuñu si dara doom ji ñoom ñoo ko jur. comme dañuy nekk Daara Jolof. mais xale bi moom Daara Jolof la nekkoon. léegi actuellement ni ana xale bi. xale bi mi ngi si man. ñëw na mi ngi si man ma yore am na at si man. fu mu nekk nii boo tuddee foofu rek mu ne day boppam. keroog ba mu njëkkee gis kii bi dafa jooy ba langaam sama ko guddi googu nelawuma. te dama xam papam nu mu meloon si moom ndax avant muy dee dara jotu ko feebarul. soo waxee mu ne damay jëli sama doom. te moom ba mu ñëwee nee na ma bàjjen man de temps yëpp dama feebaroon xëy na kon lii la sama yaram yëgoon. sama papa dee na te gisuma ko léegi dama bëgg ngeen yóbbu ma si bàmmee la. te xale bi bañ ko indee dafa ñëw rek songa ma. bàjjen mbaa duma delluwaat ma ne ko doo delluwaat. fii ngay toog ma uuf la. ma bëggoon nag ku ma dimbali rek ndax papam dee na te ñoom ñaar képp lañu góor jigéen man maa leen yore ku góor ki sama turandoo la. yaay ma ngi Mauritanie su amoon lu ko gënal day toog uuf ay doom. ku jigéen ki actuellement nii mi ngi ci yow tamit. mi ngi si man ma yore ñoom ñaar ñëpp seen tànk yaa ngi nii. ku góor ki moo mag. moo mag waaw. ok ku góor ki xam na ne ku jigéen ki rakkam la ku jigéen ki xam na ne ku góor ki magam waaw xam na ko. léegi la moo tax maanaam ñuy jàllale ay vidéo ci internet bi comme quoi que ne maanaam yow ki nga xamante ne mooy sa mag bi jur xale bi maanaam faux père la. waaw xëy na dañuy amagul lu leen leer rek léegi nag ñoom bu ñu bëggee nañu ñëw bu ñu ñëwee nee nañ dañuy def test pour ñu xool ndax ñoom ñoo jur xale bi. dañuy def test ADN. waaw pour ñu xool ndax ñoo jur xale bi. nañu ñëw moo gën ñu topp ñu si télé yi rek ñu yónnee ay audio yi kenn xamul. instant bi ñoom dañ leen di oo yéen ba léegi. dañ ñuy woo ba samedi bi passé rek.
kan lañ woo. man mi lan lañ la doon doom jooju nga téye moomu leen ko joxe leen doomu jàmbur. papa ma ngi souffrir yaay ma ngi souffrir. bu fekkee seen mag bi dafa dee ngeen bëgg ko utal doom bu ko doon doomu jàmbur ngeen yore te ñun bañuñu si dara. ñoom ñoo amul benn këyit amuñu benn preuve comme ñoom ñoo bañul dara nag ñun yor suñuy këyit yor suñuy identité ma ngi nii ak identité rakkam. xale bi carte d'identité moo nekk nii. ak identité rakkam seen këyitu dese papa mu ngi nii ma yore. xale bu góor bi. xale bu góor bi seen yëpp a ngi ma yore seen photo seen këyitu papa gi yëpp ngi ma yore man rek lañ seen papa am si jigéen ak ku góor ki ko jëli woon.